الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله على ما هدانا وله الشكر على ما أولانا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله على ما هدانا وله الشكر على ما أولانا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله على ما هدانا وله الشكر على ما أولانا اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا أبا عبد الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم comme partout ailleurs dans le territoire sénégalais la communauté chiite Muzdahir a prié l'Aïd al-Fitr ce mercredi 6 juillet 2016 au centre Al-Ghadir derrière Cheikh Tahassoubou porte-parole de Chérif Mohamed Ali Aïdara qui a dirigé la prière الله أكبر اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا Comme nous l'a enseigné notre bien-aimé prophète Mohammed sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, cette prière d'Aïd al-Fitr de deux rakas comprend 5 hunut pour le premier raka et 4 hunut pour le deuxième raka. Chaque hunut est précédé d'un takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Alhamdulillahi ala ma hadana wa lahu shukru ala ma awlana. Ibadallah, yed jamu ya lay. Titre bi tak bi gën bu doom adama mëna am ci ay rapport ak ci ay digëntéem ak yalla moy abdullah yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñu ngi genn ci waxtu yu rafaton yu neexon ci ñun période bu riche bu propice bo xamni suñu lepp yalla joxon nañ ko joxon nañ ci avantage yépp mënuñu du'aytum fihi ila diyafati Allah yalla mo ci woron wowon ngan ñu nekkon ci gani yalla jami yalla yi nek gani yalla ci wëru yalla melni su ko don jëmmal ci misal yalla daf ñu inviter dans son palais ci misal ñu nek ci palais yalla pendant 30 jours ba ci ni ko yonent bi waxe ni anfasukum fihi tasbih ba seen ndokki bu ngeen di noy sen système de respiration bi mi dem ak ñew yépp yalla ni dama len koy bindal ak jaamu yalla kuy def ay subhanallah nga xamni ci tasbih yi gëna mak la bok maulana cheikh mohammed ali khaydam neena ma jox li leen mi ngi ziaré ñet neena mi ngi sori na nek fi ci jëmma waye qalbuhu ma'ana neena yu salli ma'ana bi ruhihi ruham mi ngi and ak ñun di jëlendo ak ñun neena mi ngi bal ak ñepp di balu ak ñepp neena mi ngi continuer di len denk ñu muñ neena ñu tek ko ci waxtu imam jafar sadiq ji inna amrana hadha sa'bun mustas'ab suñu mbir dafa metti dafa jafé ku bax rek ku yalla tan moko atal ci yonenti ci ak mursalin ak ci malaika ak julit yu bax yi mi ngi ñaan yalla yalla nañ bok ci ñoo ñun ñepp waye nañ muñ ndax yalla neena innal aqibata lil muttaqin adina bi waqt imam mahdi moko ñoko mom ñokay mujjé bi enfant ce que Allah voudra dinañ def li ci Yalla bëgg té li ci Yalla bëgg moy doom adama dund ci kaw suuf la paix et le bien-être néna yeen ñëpp mak ak ndaw goor ak jigéen ngi leen dénk ñu gëna gor golu japp suñu communauté Muzdahir japp muzakel ku nek néna mi ngi lay ñaax di la xamane Muzdahir yaw la yaw la yaw la néna mi ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jamm mi ngi sakku nak itam ngeen ñaanal
ñu réussir ensemble liguey bi nga xam dañ koy def fi khidmati maulana sahib al asr wa zaman parce que nous sommes au service de maulana sahib al zaman yalla ko yalla defal jamm defal len ko defal ñuko bi haqq jaddatihi zahra salawatu allah wa salamu alayhi salawatu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad Allahu akbar الله أكبر ولله الحمد الحمد لله على ما هدانا وله الشكر على ما أولانا اللهم صل